أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا همة الشيخ احضر لنا في هذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر mbokki jullit yi ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp ci Sénégal ak li ko wër yëpp ñu ngi nuyu kenn ku nekk fa nga nekk di la ziar di ñaan yàlla yal nañu yàlla dolli tawféex yàlla defal ñu jàmm fii ci Sénégal nawet bii nga xam ne commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim yal nañ ko yeggali ci alhamdulillahi rabbil alamin lépp luñ ci ji yàlla na ko yàlla saxal te yàlla na ko meññal yàlla na ko barkeel yàlla na ko Sénégal góob te jëriñoo ko yàlla na ko jullit yëpp jëriñoo suñuy mbokk jëriñoo ko bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam tey nag comme niñ ko baaxoo rek di waxtaan ak mbokk yi saa su ne tey ñu ngi ñëw di waxtaane benn poñ boo xam ne poñ la boo xam ne mën naa wax ne ku ko déglu mën nga cee jëlee njëriñ ci kaw jëfee poñ boobu mooy lan mooy nguur gi nga xam ne yàlla moo wax ne mu ngi ci loxoom te moo koy jox ku ko neex ñu indi laaye joo xam ne nag dafay wax ci lépp lu aju ci nguur mu concerné képp koo xam ne rek yaa ngi wut lu mel noonu wax ji ak aaya bi ñuy bëgg a firi actualité la boo xam ne ñu ngi ci jamonoom loolu moo tax ñu bëgg a fàttali nit ñi delloowaat xel yi ci yàlla delloowaat lépp ci yàlla te xam ne yàlla moo yor lépp ci loxoom te moo koy jox ku ko neex comme niñ ko bëgg a indee ci laay ji yàlla moo wax ci alquran ne allahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir yàlla nee na moom moo yor nguur moo koy jox ku ko neex laay ji mu ngi wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare xandax benn xare la woon boo xam ne mu ngi xewee Médina pour ñu nit ñi comprendre dëgg-dëgg il faut ñu indi sababu nuzul bi lu tax laay ji wàcc ñi soog a biri sembaaneem nag mu dem ci képp koo xam ne yaa ngi soxloo wala yaa ngi wut loolu ñuy tuddee nguur mu ngi wàcc ci xare xandax bi nga xamee ne yéeféer yi matoon nañ fukki junne ñëw wër Médina gi nga xam ne moom la yonent bi gàddaayoon Màkka dem Médina ñu wër ko pour ñëw song ko pour xareek moom boobu saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen lim ñu ngi toll ci 4 junne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko looloo xewee ci moom ci mbetteel dafa woote réunion pour mushawara ak saxaaba yi diisoo ak ñoom si nga rek kilifa dafay diisoo ci lépp segam yonent bi nga xam ne moo gën a mat ci yonent yëpp yonent bi nga xam ne dara umpul ko lépp xam na ko li xew début ba fin xam na lépp mais lu ci mënti xew rek yàlla def ne ko na nga diisoo ak say saxaaba dégg nga soo demee ba nga xam ne nag dogu nga nga wakkiilu ci yàlla nga def li nga bëgg a def bi nga xamee ne loolu xew na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa woo saxaaba yi boobu Salman ma nga ca mu laaj leen joxañ Salman ne ko luy sa xalaat ci mbir mi Salman dafa ne ko dañuy gas Médine yonentu sallallahu alayhi wasallam daal soo bëggee mbir mi ñu sotti dañuy gas Médine ba mu wër suñ ko gasee ba mu xam ne wër na bu ko defee ñoom suñ ñëwee rek pour song ñi munuñ lu may ñëw taxaw balaa ñuy xalaat rek fekk ñun dal neen seen kaw def leen li ñu def wala ñu ñëw forcé ñi dugg ci pax mi ñi si des ñu rey leen lii daal laa xalaat ne buñ ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu baax na bi nga xamee ne def neen loolu yonent bi digale nag kuréel bu mu def ko ay kuréel boobu muhaajiriina yaa ngi fa lansaar a ngi fa ak alul bayti alul bayti lansaar ak muhaajiriina di xëccoo Salman mi nga xam ne moo jénne xalaat bi ku nekk naan Salman ci man la bokk muhaajiriina yi nga xam ne dañoo gàddaayoon Màkka ñëw Medina di wax ne ñun Salman ci ñun la bokk dégg nga ndax Salman dafa gàddaay ñëw fii mu ansaar ne déedéet Salman doom te dafa gàddaaye Medina Màkka ñëw fii bokkul ci yéen ndax ci Medina la tuubee ñu nekk ci xëccoo boobu yonentu sallallahu alayhi wasallam ne Salman minna min ahlil bayti Salman ci ñun la bokk yonentu bi sallallahu alayhi wasallam boole na Salman ci ahlul bayti te Salman Faris la dëkk
boolewu ko ngir arab boolewu ko ngir askan daf ko boole ngir iman ngir gëm gi Salman gëm dégg nga ci la ko dugalee ci alul bayti muy puukare faxru bu rëy rëy boo xam ne Salman am na ko koo xam ne jaam la woon ak yooyu yëpp ci histoire bi nga xamee ne loolu xew na yonentu saa sallam léegi nag Salman ci alul bayti la bokk mu digal wàllansaar wàllansaar ak muhaajiriin yi dégg nga ak alul bayti ku nekk groupe bu nekk mu digal la nga gas ñeent fukki xasabu maanaam lu tolloog 20 mètres ñu gas ko profondeur bi maanaam ci biir xóotaay bi dana tolloo lu tolloog juróomi mètre ci biir bi mu defee loolu ñi nekk ci loolu di gas alul bayti di gas ba nga xam ne jot neen benn xeer bu dëgër xeer boo xamante ni kenn si ñoom mënu koo gas ndax dëgër gi mu dëgër bi nga xamee ne loolu xew na Salman bindaat lettre yónnee ci yonantu bi saa sallam ne kat ñoom am na lu xew ci ñoom parce que gas neen ba yegg ci benn xeer boo xam ne mënuñ koo gas biñ defee loolu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw nee neen bi muy ñëw boroom xam-xam yi nee neen yonantu bi saa sallam toog na ñetti fan yoo xam ne ñam duggul ci gémminam mu lekk loolu nag njàngat la ci ñëpp ndax ku toll ni yonantu yàlla Muhammad toog ñetti fan yoo xam ne ñam duggul ci biiram parce que daf ko amul mu muñ kon ku loolu dalit nga toog nga muñ te xam ne daloon na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla musal nag ci xiif bi nga defee loolu yonantu sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw jàpp ci kaw doj bi ndox mi nga xam ne mu ngi koy jàppee du rogaat ci doj bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jox ko sémmiñ bi ngasta gi nga xam ne moom la doon gasee bi mu ko dóoree ci doj bi dafa def ñetti xaaj loolu nag njàngat la ci yenn aarifine yi ñoom it am neen ci seen wàll ci ñuy gëstu ci xam-xamu maarifa am neen ci seen wàll waaye loolu du moo ñu tax a jóg tey bi nga xamee ne def na loolu Salman nee na bi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dóoree première dóor dafa gis leer goo xam ne dafa leer naññ leer gi Salman nee na boo koy misaal dafa mel ni lumière buñ taal ci lëndëm ni muy leeree noonu la gis mu dóoraat ñaareel bi dégg nga mu toj mu dóor ñetteel bi mu mokkaru bi mu paree Salman ne nettalil yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam li mu gis ci ñetti dóor yëpp dóor bi mu ciy dóor nag day wax allahu akbar mu ne yonantu bi nga njëkkee dóor de gis naa leer goo xam ne dafa mel ni lumière buñ taal ci lëndëm ñaareelu dóor beeg ñetteel bi yëpp loolu laa gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne saxaaba yi ndax gis ngeen lool saxaaba yi confirmé nañ ñu li Salman gis ñoom loolu leen gis yonantu bi ne leen nag man nettali leen nag li ngeen gis nga dóor bi ma njëkk a dóor leer boobu ngeen gis mu ne dëkk yi ngeen di dëkk yi nga xam ne mooy dëkk yi mag yi nekk ci arab yëpp saxaaba yi da ngeen ko moom bi ma dóoree ñaareel mu limaat yeneen dëkk ne dëkk yooyu yëpp da ngeen leen moom ci la limee ruum ak fépp nee na da ngeen ko moom ñetteelu dëkk ba nee na ba mu dóoree ñetteelu yoon bi amul dara luy des ci arab ci àdduna bi ñoo xam ne du lislaam moo fay attewoo bi mu ko defee leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal wax leen loolu yaakaar loo leen ko ñi dig leen ko xam nga naafeq am na fu ne am naafeq yoo xam ne ñu ngi ci biir saxaaba yi ñi ne waaye dem yonent bi nan lañ koy gëmee ak nan nga ñuy gëmee sa waa ji nga xam ne tàppet ak ragal moo tax yéeféer yi song ko amul benn pexe bu mu def naan gas leen ku tàppet ay noonam bay gas kooku nan la lay diggee naan la da ngeen moom nangam da ngeen mbëkk moom dëkk sàngam nan ngañ koy gëmee xam nga rek naa fekk fu mu nekk day yàq xaatar ak xelu ñi nga xam ne dañoo gëm ñoom loolu leen si jubloon ñu ne tàppet ba ñemewut a jàggi ñemewut a jénn di gas pax pour dugg fi kooku nan la ñuy diggee lu mu leen mënti dig ba ngeen gëm ko waaye ñiy gëm rek ñiy gëm rek gëm nañ li leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dëgg la bi lii amee nag ci la yàlla wàcce laaye ji ma bëgg a wax ne allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tasaa'u wa tu'izzu man tasaa'u wa tuzillu man tasaa'u bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir yàlla nee na man maa moom nguur ci sama loxo la nekk maa koy jox ku ko neex xam nga jamono jooju saxaaba yi ni ñu tuutee ak niñ néewee doole ak niñ ñàkkee alal ak niñ ñàkkee ay moyens yonent bi digleen na leen da ngeen moom lii yépp xam nga loolu neexul a gëm waaye après yàlla ne ko nag man maa yor nguur maa koy jox ku ko neex ku ngeen xeeb ba foog ne waruma koo mën a jox nguur man maay jox nguur ku ma neex kon ñii nga xam ne ñi ngi ci jamono bii di wut nguur neen xam ne yàlla mooy joxe nguur ku ko neex dafa ne
tu'til mulka man tashaa yàlla mooy jox nguur ku ko neex nag pexe moo mënti def foog ne mën ngaa am nguur pexe moomu boo ko defee yaa ngi nax sa bopp ci loxol yàlla la nekk moyen joxewu ko kàttan joxewu ko wax ju neex joxewu ko loo mën a am nag ci nguur ba foog ne yàlla mënu koo jënne ci say loxo itam nax nga sa bopp ak ku mënti doon yàlla nee na maay jël nguur ci ku ma neex léegi nag doole ki nga xam ne mooy wut nguur bokk na ci dooleem mooy mu gëm ne yàlla mooy joxe nguur waaw ki téye nguur tam na gëm ne yàlla moo ko jox nguur bu mu ci mënti doon rek su fekkee da nga gëm ne yàlla mooy jox nguur da nga ko wut ci njëkk da nga ko wut ci gore da nga ko wut ci teraanga da nga ko wut ci jàmm da nga ko wut ci xam-xam da nga ko wut ci teey te xam ne mbexe moo mënti def ak xam-xam boo mënti jénne ak loo mënti wax te yàlla joxula nguur doo ko am mais ki téye nguur tam bu xamee ne yàlla moo ko jox nguur gi te itam moom moo koy jëlaat nag gëm ne yàlla rek moo ko mën a jénnee ci ay loxoom kenn mënu koo jénnee ci ay loxoom ak lu mënti jénne ak lu mënti xew bu foogee ne mën naa def lu ne ba téye nguur te du yàlla moo koy jël bu ko bëggee jël da koy jël kon lii dafa nekk loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi wut nguur war nga bàyyi xel loolu nga demee loolu première pas-pas bi nga war a njëkk am mooy yàlla moom nguur moo koy jox ku ko neex il faut ñu gëm loolu lan mooy firnde ne loolu bi mu waxee loolu daf ci teg ne yàlla mi nga xam ne tuuliju layla fi nahaar yàlla miy jël guddi tàbbal ko ci bëccëg waa guddi bi mu jotee fan la bëccëg nekkoon fan la yàlla denc bëccëg bi guddi jotee bi bëccëg jotee fan la yàlla denc guddi waaye yàlla mi mën a jël guddi denc ko feeñal bëccëg jël bëccëg denc ko feeñal guddi su ne la mën naa la jox nguur war nga ko mën a gëm su ne nguur sama loxo la nekk itam war nga ko mën a gëm dégg nga yàlla moomu guddi léeg-léeg guddi fukki waxtu juróom lay nekk bëccëg fukki waxtu ak juróom waaye léeg-léeg yàlla jël ci fukki waxtu ak juróom ci guddi gi def ko ci bëccëg gi looloo tax ngay gis léeg-léeg bëccëg di ëpp guddi léeg-léeg tam mu jël ñetti waxtu guddi dugal ko ci ñetti waxtu bëccëg dugal ko ci guddi loolu tax ngay gis guddi léeg-léeg di ëpp bëccëg léeg-léeg mu yemale ñaar yëpp waaye yàlla mi mën a def ñaar yooyu yëpp est-ce que mënu laa bu ne la man maa la jox nguur war nga ko mën a gëm wa tuxrijul xayya minal mayyit yàlla mi nga xam ne mooy tuxrijul xayya mooy jénnee lu dund ci lu dee mooy jénnee lu dund ci lu dee lu mel ni nit ak lépp luy naaw xam nga nit toqantel ma ni loolu dafa dee yàlla mën ci jénnee nit ba mu taxaw ba nguur di nekk ci xelam ba mu koy wut yàlla mi ma mën loolu su ne la maa yoru nguur war nga ko mën a gëm yàlla mi nga xam ne itam moo jël nen bi nga xam ne dafa dee dundul mu jénne ci luy dund ba muy naaw ci jaww ji yàlla su ne la maa yor nguur nañ ko gëm incha allahu taala daneen gën a continuer gën a leeral gën a xam taxawaay kenn ku nekk ñiy wut nguur ak ca ña ñuy wut nguur nan la ñuy wutee nguur ci ñooña ak ñooñi ban taxawaay leen war a am ci lu ko lislaam waxee ak ni ko alquran axee incha allah bu ñu ko jot bi mooy dinañ ko continuer wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu